sant yàlla ngir ne yàlla rek mooy cant di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ay xalifaam Mawlana Cheikh Diagne ak Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim Niass di sant yàlla di am kontaan ak mbégte ci bésu ziyaara bi nga xam ne teew nañ ci te teew ci ak yéene yu bëri ak bëgg-bëgg yu bëri di ñaan yàlla yàlla saafara yëpp ci barke Alquraan Karim sëriñ bi képp ku jël ci moom kàddu rek man nga wax ci moom mbaax boo xam ne parce que toujours ñu ngi nettali suñ xamante ak moom mu soqeekoo ci Cheikh Abdou Ndaw te Cheikh Abdou Ndaw xamul ne suñ xamante ak sëriñ bi ci moom la soqeekoo loolu du koy waral rek mbaax rek la ndax bés dafa jot Cheikh Ahmed Diagne ak xalifa bind leetar Cheikh Baye Moundir pour benn kër goo xam ne doon na ko tabax ba koy àggali bi mu bindee leetar bi ba àgg ci ne ko waaye yow sax koo xam Dakar kan lay adresse ci leetar bi mi ne ko benn muqaddam Imam Assane ku ñuy wax Cheikh Abdou Ndaw ba ñuy bind leetar bi sax dañoo juum ci santam bi defuñ Cheikh Abdou Ndaw Cheikh Abdou Ndiaye lañ def su fàttali ko jour bi mu koy liirloo Cheikh Ahmed Dame bu Imam Assane bañ àtte sant bi dañoo juum bi ñu dikkee ci Dakar xamuñ fi kenn laajte ko ñu ne dafa tukki ñu ñëwee ci kër ñu dem ca moom xadara fa tasee fa ak Ahmedou muy Imam Assane moom tamit mu def la nga xam ne moo ko war ca leetar boobu noonu ànd ci ak kontaante ak mbégte loolu dafay teetale ne ñoom ñaar di ñëpp wax rek seen ànd bi yàlla rek la moo sabab seen ànd bi te teraanga yi nga xam ne mu ngi koy defal sëriñ bi yëpp toujours rek sëriñ bi mu ngi koy nettali toll na jamono ñu yërëm sëriñ bi ci programme yi muy dem di luye oto bañ ko doon dajaleel pour mu am oto bi mu àggee ci Cheikh Abdou Ndaw dafa jëf-jëf joo xam ne Imam Assane jëfoon na ko ci digganteem ak sama pap ma fekkee ko parce que biñ ne ko buñ ma ooy jox ma ko pour mu wax ak man pour oto bi def na du ma wax ak moom parce que sama diggante ak Cheikh Aliou Diagne xajalu ma ci kenn te man loolu laa jàpp ne loolu mooy ànd parce que nit ki su fekkee ne yaa ngi ànd moom ci seen ànd bi dëgg seen diggante yi ñaar la nga seqal moom rek moom ko seqal bu ko xajal kenn parce que su ko defoon tey mu jaar si man dañ wax ne li mu jaar si aas moo tax mu def ko moo tax mu ne suma diggante ak Cheikh Aliou Diagne xajalu ma si kenn keroog sax waxut ak man téléphone ñàkk wax ak man téléphone boobu nag dama ci am kontaante ak mbégte parce que nit ku nekk war ngaa fekk ba sa diggante ak sa nit bu ci kenn xaj te yow mi nga xam ne yow la ñu waxal su fekkee ne doomu aadama nit nga di nga xam ne kii li mu def nii lu ko ci dugal mooy digganteem ak nitam ak nitam la 2004 suma papa conférence bi Imam Assane daan def Gambie dafa tombante jour conférence bi Alaaji Abdoulaye oo ko ne ko dama laa soxla mi ne ko conférence Imam Assane bi de mosuma ko taal te fii li may fekk te depuis 1957 Baye Mamadou gaañu 58 59 dama bàyyi indi fii ci Gambie jox ma daara alxuraan école lépp ba conférence bii nii lu ko sos sama loxo la bàyyi ko kon suñ demee ba bésu conférence bi Imam Assane di dugg man may génn est-ce que du indi problème Alaaji Abdoulaye ne ko man maa la oo ñëwal bi ñëwee ba ci terminal ji fayl bi paa bi ne ñi dem ñun ñëpp loolu kat dina doy waar léegi man damay dem bu jaay Abdoulaye yéen ngeen déppatoo ci conférence bi am ko gis imam na ko sa nijaay Aliou Mahmoud de du sa soppi lu am ne conférence bi nga koy def mu fekk ko Gambie moom mii yow ngay dugg moom mii génn lu ko waral kaa dafa am lu ngeen jotee imam na ko sama diggante ak sa nijaay ak sama nijaay sa newu ci bi mu demee ba hôtel bi ñu ko dalal ñun bi ñu ko demee seeti ko waxoon ngant yi nga xam ne moom la paa bi am ne ko ay Abdoulaye moo ko daf ne diw dikk na di ma wax ne ma sa nijaay de yaa ngi dugg moom mi génn waaye xamal naa ko ne ko sama diggante sama nijaay yoonam new si kenn xaju si loolu mooy ànd te jikko jooju la Cheikh Abdou Ndaw jëf te ñëw naa ne sëñ bi li mu nettali nii toog ci saisi mi ne ma photo yii de Cheikh Abdou Ndaw moo ko fi indi nañ ko ñaan yàlla kon nag su fekkee ne nit ki am na nit koo xam ne la leen takkee Imam Assane rek la te Imam Assane moo ekkati sa numéro jox ko kon takkee googu dëgg la ñu ngi ñaan yàlla ànd boobu noonu yàlla na sax te yàlla na dëggu te lépp loo xam ne lu yàq ànd yàlla bu mu dugg ci diggante bi ñu ngi ñaan yàlla may leen fan gu dugg ànd ak wér
ba lépp loo xam ne ay sémb la yi nga tudd ak yi nga tudd yëpp mu dugal ci loxoom yàlla na su sottee ci loxoom ak loxoy taalibe yi ci barke alquran parce que bés bii bés la boo xam ne taalibe yi tànn nañ ko waaye li tax ñu tànn ko ñoom xamuñ ko wa nafsu ka tifli in tux minhu sabba ala ibrida wa in tabtim yan fatimu bakkan dafa am cër ci doomu aadama te bakkan dafa mel ni ko xale bii nàmp tànk yaa ngi koy jox ween rek muy nàmp waaye soo ko feralee mu fer tey ci bés bii di jour 24 kenn ku ci nekk xam ne lu mu làmboo ay ndaw yu góor ak i jigéen jël bés bii di ko ziyaare seen sëriñ loolu su fekkoon ne seen bakkan yi am nañ ci cër duñ ko jàpp ci bés bii dinañ ko toxal ci beneen bés ngir bésu tey bi lim laaj ni mën koo def waaye ñoom xam nañ ne bésu tey bi laaju dara lu dul jour bi bés bii tànnal Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Tidiane yonent yàlla Muhammad tànnal ko yàlla moo tax ñi bàyyi seen soxla yëpp tant bi di ko ziyaare seen sëriñ te ziyaar na du dara lu doole ko rek te sëriñ bi fii nga toog nii sa xol sedd na te procès yi bëri na amoo lu taalibe yi waaye taalibe yi tamit amuñ lu yow boo leen ñaanee yàlla dina ko nangu te bu boobaa say coono yëpp dana jeex yi ngay tudd yëpp taalibe mën nañ koo saafara Baye Niass daan na wax ne mu ne sëriñ bi gën a ñàkk sens mooy sëriñ bi bu dul taalibe yi di ñaanal waaye taalibe yi tamit nañ ñaanal sëriñ bi yàlla may ko fan lu gudd gu ànd ak wér sëñ bi ñaanal leen ñoom tamit ñi am barke bu saawaan bu baawaan ay milliards ba lépp loo xam ne projet la bu aju si sëriñ bi ak ci faydu bi ñu mën see dugal seen loxo yàlla am na ko te mën na ko te doyewu ko dara pour jaami ñu ngi koy ñaan yàlla mu jox leen ko ci barke alxuraani karim parce que lii yombut mas naa dégg suma papa mi ne comme imam Cheikh Abdou Karim nettali ne Baye Niass wax na juróom benn ne sooy tànn sëriñ critères yooyu noonu na nga ci tànn waaye mu ne sëriñ bi tamit am na benn bu nekk ci moom boo xam ne taalibe bi am na benn bu nekk ci moom boo xam ne tant que àggut ci yar sëriñam rek moom tamit ak taalibe bi des na ñu ne ko taalibe naka lay yaree sëriñam mi ne su fekkee ne taalibe bi moom sëriñ bi amul kestaay def ci kanamam dara boobu taalibe moom matut ak taalibe ndax moo dagg kii yaay gi nekk digganteem ak sëriñam waaye su fekkee ne Alaaji Sarr mi tant que mu ngi toog ci ron sëriñ bi am na yoo xam ne su ko bëggee jëf rus na koo jëf ndax Alaaji Sarr kon Alaaji Sarr moom mën na taalibe ñu ngi ñaan yàlla loolu yàlla na nekk ci ñun ñëpp ci barke alxuraani karim yàlla nañu yàlla defal jàmm xadara bii ci faydu bii nga xam ne tey jii nii rëq-rëq yi bëri na damm yi bëri na waaye lu muy bëri lu imam Assane tarbiya wala lu mu jox tariixa wala kum jox lijaasa gisuñ mu bokk ci moo tax saa yu ngeen tàntee dañ leen uy si te imam Assane ñun xam nañ ko bu baax te sémb yooyu nga sémb yëpp yàlla dina ko àggale parce que lu aju ci alxuraan la parce que ci daara imam Assane lañ jàng alxuraan ba mu mokkalee ko ba bañ na ko ba bésu jàng diggante samedi ba àllarba ci ngoon du ci joxe xaalis taalibe bi kanaa ñi ngi koy jox mooy ñi nga xam ne maire gumba yi ak ñi nga xam ne handicapé yi nga xam ne waaye ci buntu daal mu taxaw ko di maye bésu àllarba ak alxames la ñaari jours yooyu la taalibe bi daal di amoon loolu yëpp fonk gi mu fonk alxuraan la ak beaucoup jox ñu xaay ñu dem di ko def ci leneen loo xam ne daf ñuy tere jàng loolu moo ko war loolu ñu ngi koy ñaan yàlla beesal yërmaane ci koom tooye ko suuf ci koom te topp ñi nga xam ne ba noppi yëpp yàlla sàmm leen te aar leen te yàlla bu gàcce yi am ci fayda bi bokk ci ñoom ci barke alxuraani karim damm yi am ci fayda bi yàlla buñ ci bokk ñoom lépp loo xam ne imam Assane ci la nekkoon ak fanam bi lu muy gàtt lim jëmbat nit dund na junne at jëmbatul loolu lim def nit dund na téeméeri at def ko loolu yëpp nag barke la ak préparation bi nga xam ne maamam ak baayam préparé nañ ko loolu nag préparé mboolem muqaddamam ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne barke la bu nekk ci imam Assane baayam ak maamam def ko ci moom yàlla na royaat ci muqaddam yëpp te yàlla ngeen ko sut fan yàlla ngeen dund kenn ku ci nekk téeméeri at ak juróom fu ñu doo ko ñaan gudd fan yàlla am na ko mën na ko tey moom kàddu kontaante la ak mbégte rek ak kàddu sant sëriñ bi ci mbaaxaayam ak bëgg nit ak bëgg doomu aadama ak respecté nit ki ñu ngi koy ñaan yàlla moom tamit yàlla may ko fan gudd gu ànd ak wér di ko ñaanal Cheikh Abdou Ndaw comme ni ko sëriñ bi waxee moom tamit yàlla defal ko jàmm may ko fan gudd gu ànd ak wér ak mboolem seen topp ci barke alxuraan asalaamaaleykum wa rahmatullah